برأني الباخي من الأمراض. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk auditeurs yi ñu ngi dellu siwaat ak yéen seen ñetteelu yóbbal ci yóbbalu màggal mu mel ni bu ñu nekkee ci ñetti fanu safar sa xel war naa dem ci fan yii kër Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi doon waaj tukkeem boobu ci 1895 kon jamono yooya mat naa fàttaliku bu baax te da ngay fàttaliku waale Cheikh Ahmadou Bamba lim liggéeyal l'islam mooy kon lim liggéeyal jullit ñi bi mu tuddee xaadimu rasuul it moom yàlla def na ko mu nekk xaadimul muslimina muy serviteur jullit yëpp ndax lan dén ñëw incha allah ndax day baax ki ni màggal ba ki ci xamul lu bari bala noo màggale ñu dégtal ko njàngale mu sell moo xam ni bàyyi na ko fi te buñ ciy jaar di gën ñëpp waaw buñ ciy jaar di gën ñëpp yàllante kon ñu bindoon ko ci français anglais di ko jàngale ci école yi mu mbindum Cheikh Ahmadou Bamba mu wax jamono yi nga xam ni bi muy woote bii position yi nga xëy moom la doon jël muy yu l'islam fekk fii ay xëccoo ci wàllu mazhab ngir xëccoo ci wàllu turux muy tarixa mu fekk fi kon ñetti xeeti jullit kenn ku ne mu wax ak yow ba taa jox la sax xelu boo demee ba gisatoo koo jàpp ni mën na laa defar xamal la yàlla jàppal ci li ñu baax ñu bindoon bàyyi fi doon te fekk luñ ci kaw suuf jëlal seen bind loolu muy laaj kon war ngaa am ak dégg ak xam-xam ba boo gisee seen bind nga war caa mën a jariñu loolu moo tax sëñ bi kilifa ci lislaam du mën a ñàkk ndax ki dem ba am matuwaayu lu mu gis nit bind ko dana ko dégg comprendre ko naka kooko bindee woon loolu yombul jëlal benn bayit rek jox ko lu mat fukki nit ñu traduire ko ku ne nam ko dégg ci wolof indil la ko son duñu bokk loolu la yàlla dogal kon booy bëgg a màggal si ci tax ñuy màggal si xamal ni dafa nekkoon ku doon liggéeyal jullit yi toogul woon rek Kajoor béréb yu bari xam naa ko ngeen xam ko dem na fa am fa nangami fan lu mu doon def fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya kay laa yudi umri taaba li usni zanni qadli ihtisaaba wareelu naa ci diggante borom xam-xam yi ak nitu yàlla yi te sama yéene ak samay jëf ak samay wax laa doon bañ sama dund nag dund gu sànku dund gu sonle rek kon fu baax fu mu dem jaxasoog ak kafane lam fa soxla mu jël ko demaat ba ci tarixa yi day dugg ci tarixa bi dem ci ko am ndigal lu joxe tarixa bi mu jël ko liggéey ko ba noppi ta teg ko dem jël beneen tarixa te loolu den ñëw ci waxtaanu boppam incha allah ci waxtaanu min yeneen yi expliqué ni loolu nga xam ni ñu bari mun ñu ko comprendre waaye loolu sufiyanke yi dañuy def lu mel noonu ala kulli haal mu tudd ci masaayix yi Sayyidina Jilaani dartali ma o Tijaani nee na sama sëriñ ngoog ndax sëriñ bu ne jaar na ci tarixaam jël ko liggéey ko ba am ca dayo bu kawe lool ba gis ki nga xëy mooy borom tarixa bi muy ci xaadiriya yi muy ci tijaaniya muy ci saasaliya ba léegi ci biir yoonu murit dañuy joxe ñetti wirdi yi ma leen wax ala kulli haal ndax gis nañ ko xam nañ ci dara ala kulli haal complexe amoon lool jamono jooju ci nga nekk ab naar ma nekk nit ku ñuul man dama laa war a topp rek wala nga nekk ab arab ci la waxee woon wax juree jëmm yi fale sa yoo jëbu siwaadal gis mi sifaatul fataw suul fa mi yaram mu ñuul du tax nga doon gàttoon xel wala ku ñaaw dégg déedéet daal di indi ngëneen de fan la xam naa yóbbal bii ñëw dinañ ci wax la mu wax ci wàllu gu mel noonu incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. عن كل سوء وأسى وجنتي